Les réalités du métier. Les réalités du métier. asalaamaaleykum mbokki internet yi Sénégal TV ñu am di mbégte ak contentement saa yu nekk rek di jàkkaarloo seen émission les réalités du métier tey nag dañ leen a duggal fu am solo muy mannequinat dama see jàkkaarloo koo xamante ne moom si lay dund ma nuyu ko mel naa maa ngi lay nuyu. xëy naa leen di am contentement bi ngeen ma invité seen plateau. waaw merci léegi dama lay laaj yow lan mooy métier mannequinat. mannequinat benn activité la boo xam ne ay mannequin ñoo koy exercer. mannequin mooy ko xam ne day présenter ligne vêtement wu benn maison de couture wala benn styliste wala muy présenter accessoire mode bi yëpp du jëm ci mode daal ay accessoire ay dàll ay ligne de vêtement wala comme mun na def ay publicité produit tamit. waaw ñun dañoo gis ne mannequinat Sénégal suñ nee mannequinat rek dañuy jugé ne ko dafa bon. loolu lan moo koy waral daal. c'est vrai loolu moom dañ ko yàgg di préjugé bu bon la sax ci mannequin mais tamit sooy dugg ci métier bu nekk tamit am na ay lu baax comme am na lu bon seulement que mannequinat bi moom dañ ko teg bët waaye ku nekk tamit nee nañ soo bëggee développer sa li ngay yëngu yow yaa ko li ngay yëngu yow yaa ko war a développer yow yaa ko war a rafetal ba mu jekk ba nit ñi nekk ci biti mun ci am aperçu bu baax daal. c'est vrai que suñu côté mannequin yi en général am na ci ñoo xam ne tamit ñooy ñaawal métier bi am na ñoo xam ne tamit seen fulla seen fayda lañ ci def lu ñuy def ba pare génn par exemple man parce que nee nañ ki diggee sàngaay day fekk nga set man lii man defuma ko métier dëgg-dëgg dama ko def pour passe-temps seulement parce que man juriste laa damay def mannequinat rek pour passe-temps juriste la en plus mannequinat damay def mannequinat en plus des fois ngay dem défilé dem casting waaye teewul ma nekk mannequin pur. waaw même su fekkee ne tam nit ki moo war a xam li nga xamante ni moom lay dund waaye yéen li leen nit ñi di wax yéen nan nga ne dundee loolu li leen nit ñi di wax yooyu nan ngeen koy dundee. ku nekk tamit ak sa état d'esprit. man moom je suis de nature free. man lu nit yi di wax man lijjanti ma ko man sama diggante yàlla lay def ak li ma war a def. c'est vrai nag ak heure yu ñuy def casting ak défilé yi day guddi te xam nga nit moom Sénégal yi dafa maanuwul te ma gis la ngay génn guddi doomu jiw bi peut-être tatara heure bi lay génn ak xool ko ni muy soloo heure xamul lu muy def yow yaa ngi dem def sa liggéey pour passe-temps soo pare wala soit sa métier la nga dem def ko pour ñëwaat waaye moom déedéet comme gis nañ ne yaa ngi génn guddi rek wala yaa ngi soloo yenn sol yi rek commencé na di la dëkkal foo dëkkul. waaw ci sol yooyu laay dikk xam ñoom suñu la dëkkalee fi ñu dëkk parce que yéen da ngeen vulgaire ay affaires yu watoog. c'est vrai ku nekk tamit ak ni ngay solo parce que nee nañ l'apparence est trompeuse. man lu nekk laay di keroog damaa dem ba am ci coup de gueule dem def sama statut benn affaire dañ ma woo naa ma dindi ko fekk damaa sonnoon ndax su ñu la gisee ak ni ngay seulement sa watu rek commencé nañ ne foog ne yow beneen nga genre yow nit ku yomb nga une fille de merci légère nga or du noonu léegi tant que ñëwoon nag ba approché ma ba xam maay kan su ngay soog a xam ne li nga foog ak man lu ma mel exactement du loolu. kon daal dañuy wax ne nit ki moom bul ko gisee rek si ni nga ko gisee nekk ak moom daal nga soog a xam naa la c'est vrai tamit nag ñu tam am nañ si part de responsabilité ndax yenn saa yére yi ngay solo pour défiler tamit mënoo ko génnee di si dox si mbedd mi en plein air comme ça ñu tamit lu ñu waxal tamit ñoo ko defoon d'une part. ba yéen seen métier mannequinat bi ngeen am na ay danger. am na danger kay comme métier yëpp parce que da nga siy gis lu nekk xam nga d'habitude xam nga jigéen fu ñu tase rek moom am na ay wax fii am na ay sérénité par saa moom daal ay wax yu dul jeex ba pare ak danger bi tamit côté bonne mœurs yi parce que yenn saa yi nga gisee yenn styliste ñoo di la proposer ay affaires yoo xam ne c'est pas décent daal léegi yow soo amul sa personnalité yow lu si am na ñoo xam ne sax dañ la naan tant que defoo ma lii yow sa carrière du dem dañuy xool à tout prix pour bloquer la ko di jéem a di la laajte ay demandes yoo xam ne c'est pas décent daal waaye lu mu la waxoon rek ku nekk ak sa personnalité ku nekk ak li nga bëgg yow yaa ko war a xam waruñu la du parce que dam la ne dinaa freiner sa métier wala dinaa freiner sa carrière que yow ngay joxe sa bopp comme si nit dañuy sóoraale la parce que mannequinat tamit c'est pas éternel lépp le temps la rek parce que day jàll daal day jàll.
nga bëgg nga génn seeg lu rafet ba pare image yaa ngi fi tamit loo fi def ñu wane ko moo tax. am na xaalis man ki am na xaalis. c'est vrai am na xaalis amul xaalis parce que am na ñoo xam ne dañuy fay dëgg soo jëlee comme genre défilé Adama Paris yi fashion week yi ñoom dañuy fay. comme ñeneen ñi tam yenn saa nga am sa benn mbokk styliste pour nga jàppale ko rek comme ça muy def première édition xam nga da lay naan dama lay jox passe su taxi rek waaye yow tam da nga ko siy jàppale da nga naan comme bii mooy première présentation am da nga koy ñëw solal nii rek waaw su baaxalee après nga baax waaye nag top modèle yi nag ñoo gën a am xaalis commentaire. léegi si man métier mannequinat boobu yéen di ngeen si am problème comme ni nga sol ba pare nga défilé. yow ki nga xamante ni moom nga di sololoon modèle affaire yi naa ne ñu ngi défilé baaxul affaire c'est vrai waaye mannequinat tamit duñu suñu waxee mannequinat du personne nit ki moo leen intéressé su la jëlee pour nga présenter benn modèle pour nga génnee valeur li nga sol la mais pas pour nga nekk foofu di wane sa star wala waaye yow nag yow mannequin bi yaa war a def say affaire ba mettre li nga sol en valeur comme ça nit yi jënd ko parce que loolu moo tax styliste yi wala maison de couture yi di organiser ay défilé waaw ñuy bëgg nga exposer sa li nga sol mu jàpp la ba ñeneen ñi buñ ko gisee mun ko sol mais pas yow nga nekk foofu di exposer sa yaram wala. waaw c'est comme nga sol mu jàpp la noonu xam nga loo xanaa moo leen poussé yéen ngeen bëgg di régime yu bari. di régime na côté régime moom dinaa si wax duma si wax parce que man personnellement du ma régime man fii comme ça de nature du ma régime xanaa woor laay def. lundi jeudi ak vendredi damay woor mais wooruma pour régime wala loolu dama ko yàgg def. waaw waaye quant à di jël ay régime moom loolu moom nekkuma si. parce que régime itam am na yenn conséquences parce que soo toogee bañ a lekk bu baax mu lay indil ay malnutrition ak yooyu. dañoo gis ne ñoom si bëri seen feebar ay anorexie lay doon wala boulimie ya nga xamante ni ñàkk lekk doon ñu ñàkk lekk moo leen koy yëpp. waaw si ni mu la ko waxee rek soo baree lekk nga naan da ngay régime parce que dangaa war a jeex alors que sa yaram am na chaque jour lu muy soxla te ay vitamines nag lu koy doxal yow nga ne doo lekk normalement da nga exposer sa bopp si ay maladies loolu la. mannequinat yi nga xamante ni ñoom dañoo bëgg si dañuy di abuser si seen sexe yi wala ñuy abuser di drogue. di drogue di drogue yow loolu lan moo koy lan nga si wax. xanaa ñoom la concerné rek. soo demee su nekkee exposé wu fi wala bëgg-bëgg moo tax nga toog fi di drogué wu di exposé sa yaram ci loo xam ne c'est pas décent nu mu la ko waxee rek image yi day des déwén da ngay war a xalaat ëllëg mun nga toog fi ñu fal la ministre wala ñu fal la ambassadeur fenn nga toog fi di jël les grands airs tem kenn ku ñëw mal intentionné ñëw naan la loo fi jaayee neex am nañ sa image yaa fi doon def lii yaa fi doon def laa ñu ñëw di la chantage ñu ñëw dugg fu nekk laajtaan nga xool métier loo ko bëgg-bëgg mun nga si ànd ak sa xel def ko génn si te dara lu ñaaw du la si fekk. yow daal kon yow nan nga gisee mannequinat comportement dëgg-dëgg lan nga koy gisee yow comme yow par exemple moom ngay def. yow nan nga comporté woo directement ak nit ñi ñu koy jugé di yow li génnee daal yow ni ñu koy bindee wala nag xam nga dañoo ne saabu du fóot boppam ba pare à chaque fois bu may jël exemple damay jël exemple sama bopp. moom maa ngi nii sama vie dama koy dund sama amee casting dem sama casting su amee défilé ma dem défilé ñëwaat toog tranquillement sama kër ñeneen ñi nag ñuy def leneen nag seen problème la c'est vrai nag chaque jour nga dégg ay demande indécentes chaque jour ngay dégg ñu lay faire chanter naan dañ lay proposer xaalis par ci ay matériel par là mais lu may wax rek nit day bëgg boppam ay matériel ak ay xaalis jëndul jigéen valeur am ëpp na ay matériel ak ay xaalis loolu la. man gis naa souvent seen carrière 25 ans rek daanaka moom mu ngi koy àdduna yëngu si 25 ans quand même. 25 ans genre pour wax limite d'âge bi 25 ans mun na dépasser 25 ans parce que ñoom Fleur Mbaye ñu ngi nii ñoom dépassé nañ 25 ans te ñu ngi défilé ba léegi ba pare internationalement parlant na ça dépend rek. yow li nga wax nii nga développé yëpp yow lan nga si xalaat yow lan mooy sa solution pour nit ñi leen jugé yooyu yow loolu lan mooy ban solution nga si joxe daal di ngay seetaan. solution bu ma joxe mooy ñu delluwaat si li ma waxoon ne ku nekk xam si boppam ku nekk xam valeur am parce que doo ne mannequinat ngay def rek ngay vulgaire di def lu nekk suñu waxee nga ne mannequin la loolu ngay jël comme prétexte mën nga nekk mannequin heure défilé bu jotee même mën nga sol lu vulgaire waaye soo génnee défilé ba fa la yam nga nekkaat normal dund comme ñëpp ni ñuy dundee nit yi nag moom kenn du leen tere wax
ngay def lu baax dinañ wax, ngay def lu bon li nga wax yow yaa xam sa bopp rek xam sa diggante ak yàlla li ngay def. mais man moom personnellement man wax nit ñi man du leen déglu parce que dañuy dund seen dund, man may dund sama dund. du leen déglu su ma tëjee xanaa di leen gën a conscientiser surtout ma xale yi ak xale yi soog a ñëw, parce que da ngay gis ne kii léegi ñëpp a bëgg a dugg si domaine maintenant, wala comme bëgg nañ si bës, bëgg nañ feeñ télé, wala ñu ngi sol li ñëpp si bëgg a dugg. te ak domaine bi dafa bëri ay affaire loo ko waxee dinañ la faire chanter par lii, am na ay maraboutage par là, ku nekk daal xam sa bopp daal. ba pare di leen remercier, am contentement si bi ngeen ma invité. maa ngi leen di remercier ñu ci développé yëpp, xam naa tey am ñoo xam suñu ko dégloo dinañ am lu bari lu mu si jëlee. di la remercier rek da wax beneen yoon. di ñëwaat seen métier. Les réalités du métier. Les réalités du métier.